Touba Ndigal ngir ànd ak ñun fàttaliku gi nga xam ne Cheikh Abdoul Fattah sunu jawrin mi ngi koy dundale fii ak di ko fàttaliku ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo gane woon àdduna ci li gën a lëng ci taarix muy fukki fan ak ñaar ci weeru wi ñu nekk muy weeru gàmm donte taarix saxal na yeneen ak yeneen taarix moom wuute la baaxoo waaye mbooloo ci ay jullit ñi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne sama xeet wi duñu dajee mukk ci ak réer kon bis bi nga xam ne mooy fukki fan ak ñaar ci weeru gàmmu bis la boo xam ne mbooloo ci jullit ñi fu ñu nekk ci faccant ko dañ ko dundal Cheikh Abdoul Fattah di ko dundal fii ni nga ko waxee ci ndigalal jëwriñam Cheikh Aboul Baraka Mbacké waaye ci ndigalal jëwriñu yoon wi yëpp muy Serigne Mountakha Mbacké yal na leen yàlla yàggal lool guddal seen fan ci wéral seen yaram mu mel ni kii li nga wax sànq rek bu gàmmu daa am ay njariñ yu ci ab jullit war a yëg jariñoo ko ci la ca ëpp solo mooy mu xam ki ñuy fàttaliku kan la mu xam borom bis bii ñuy nekk di ko màggal kan la mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax day koo xam ni yàlla moo ñu ko joxoñ yàlla moo ñu ko joxoñ ne topp leen ko ca bu ngeen ko toppee da ngeen jub wa in tuti'uhu tahtadu bu ngeen ko toppee day da ngeen jub mu waxaat ne moom alquran ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah bu ngeen bëggee yàlla ci mi dëgg ci yéen da ngeen ma topp bu ngeen bëggee yàlla ci mi dëgg ci yéen da ngeen ma topp muy bunt bi nga xam ne kenn munta àgg ci yàlla kenn munta jëf lu neex yàlla kenn munta jëf lu yàlla gërëm ca jaare woo ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam munta nekk maanaam kenn du na ko ñukk fee kenn du na ñukk fee yonent bi sallallahu alayhi wasallam di sàkku fenn lu baax ci lislaam man ko fa am ca lislaam nag moo am lu baax buñ ne kon leneen du mat a wax kon jullit bu nekk war a bàyyi xel nag kooku kon moom la ñuy fàttaliku kooku di yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la ñu yàlla royloo yàlla dañoo wax ne roy leen ko roy leen ko laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana nee na ku tedd kii di yonent bi sallallahu alayhi wasallam day am ngeen ci royukaay di mat jëkk royukaay lu rafet maanaam kon moom mooy njariñi dundal guddi yonent sallam nee na fa ma yu'azzim mawlida nabiyina babil huda fala yuhasabu ghadan loolu dong de na nee na ku koy dundal yomal xam des la xisaab ku koy dundal day barkeel say kër day barkeel sa alal barkeel sa njaboot ku koy dundal nee na mbugal du la jege ku koy dundal doo texee di bëree dem ba àgg ci ne ku waajal aw ñam sax man taaman hayya jëm waxoon maanaam képp koo xam da ngaa waajal aw ñam indi ko fa ñuy duruse fa ñuy jàngee jox ko ña nga xam ne ñoom ñoo koy dundal boobaa day da nga xam ne da ngay mel ne ku teewee ba dara jàppale yonent bi sasam ca xeex ba waaye ku teewee Uhud ca métti di wax ànd ak yonent bi muñ nga ku teewee Hunayn loolu ay daraja la yoo xam ne képp ku nekk war na koy bàyyi xel baax a baax kon nag lii mbir mooy kon war a xool nan koy fexe ba dundal ko waaw bis buñ ne dañuy fàttali ku yonent bi sasam gën jaa néew war nga mën wax sallallahu ala muhammadin sallallahu ala muhammadin sallallahu ala muhammadin xanaa junni yoon bokk gën jaa néew allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim xanaa war nga mën a wax junni yoon waaye da ngay gis léeg-léeg ñu dagee suñ mbooloo yi ba guddi gi jàll doo dégg ko am nañu benn yoo xam ne dañ koy fàtte xamuñ ne sax loolu dañ ko war a boobaa nag ana dundal ga wax di yàlla ni ñu koy dundalee dafa mat a bàyyi xel boo ko dundalee ni ñu ko war a dundalee nag moo tax si ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi izdiyaadul minnati li muhsin yow Sëriñ Tuubaa nee na dundal ko ci sunna mooy lépp lu wuteeg sunna nga teg ko ne lépp lu wuteeg sunna nga teg ko ne ta'zimuhu bi sunnati nee na bu ñu ko dundalee ci sunna ni ñu ko war a dundal sunna wa yaquduna lil jannati mooy yóbbu àjjana kon nag ku nekk war ci bàyyi xel baax a baax yàlla na yàlla boole defal tawfeex lépp luñ ci def yàlla na ko yàlla xool ci ak matam ak mbaaxam xool ko ci ay doomu adama ak jullit yu manqué yu doye di bañ koo xool sunu doye de sunu mat di waaye xool ko ci matam moom borom bi xool ko ci mbaaxam
ba mu defal ñu ko yiwu ko dundal na mu bëgg ko dundale lépp lu Serigne Touba doon wax ci jës bu boobu yàlla na ko yàlla defal ko jullit ñëpp ñoo ngi jéglu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. loolu ab jullit lu ko war a yëg bàyyi ko ci boo xel baax a baax ku woyof la woon moom sallallahu alayhi wasallam ku woyof la woon ko ne mën na koo yendal ci barab ku woyof la woon ku dëddu àdduna la woon sallallahu alayhi wasallam daan tëdd ci ay bant muy marqué ci aw yaramam moom mi nga xam ne bu ne woon montagne Makka yi ku dem Makka xam ko way lal jibaali kayfa nusibat la tax yàlla di ko wax boo demee Makka da nga xam dara mën a montagne yooyu bu yàlla bu yonent bi sax ne woon mu doon or soppi ko mu tëdd di laltaayoo ab suuf si muy marqué ci aw yaram kon ku dëdd àdduna la woon waaye naka noonu nag moom ku tabe la woon yoon sax dañ daan wax ne bu masaan di joxe day joxe koo xam ne dañ yaakaar ne moom daal bàyyiwul xel ne li ñuy joxe dana jeex nga xam ne aw joxe nam noonu la meloon nekkoon ku dëggu it nag nga xam ne moom lu du feeñal lii ca la nekk ci moom nekkoon ku yaatu ab dënn ku laabiir wala kunta fardan qalidal qalbi lan faddu min hawlik yàlla nee na ko boo naqari woon deret kon ni la saxaaba yi wëre nii du mel noonu de waaw fu mu toog saxaaba yi ñëw wër ko nga xam ne bu ñëwee ci mbooloo dañ toog ci pegg ba waaye day mujj moo nekk ci digg ba ndax wër gi ñu koy wër nga xam ne kon melokaan yooyu nag ku lu mat a bàyyi xel na sallallahu alayhi wasallam noonu la meloon ci ay jikko noonu la meloon ci tedd nga ba kum doon suñu diñ ci ko war a góorgóorlu war koo roy ci melokaan yi war a yëpp xam naa ne dafa mel ni kii des na mën a tënk incha allah taala foofu bu matul ba ab laaj ñu doy loolu bu ko defee ne di ñaanal suñu sang bi sëriñ Abdou Fattah Cheikh Fadel mi nga xam ne moom moo ñu may occasion bii muy mbooloo daje ci barab di fàttaliku sallallahu alayhi wasallam ñu jëluñ ci kàddu ñu tasaare ko ñu ngi ko ñaanal yàlla guddal aw fanam lool wéral aw yaram lool waaw dañ ko war a jëfe li mu tere dañ ko war a bàyyi waruñ cee am ak seetantal waruñ cee am ak seet waruñ cee am nuñ ko gisee warta am déedéet warta am wa ma ataakum rasulu faqudu wa ma nahakum anhu fantahu yàlla nee na lépp lu mu leen digal lu mu leen nii la jàpp leen ca lépp lu mu ne leen nag bàyyi leen loola moom bu leen ci ak nattal moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy nattuwaayu dafa bokk ci nattuwaay yi ab jullit maanaam ak mbaax mënut a am fenn cam génn ca moom sallallahu alayhi wasallam xam ne kon ku nekk war na koy bàyyi xel bu baax a baax ci gis ne da ngaa war a yëg loolu sa diggante ak moom du yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag dafa am ay xaq yu dox suñu diggante ak moom yu bëree bëri waaye des na ci indi yenn ci waxtu yi bokk na ci yooya mooy dañ ko war a gëm dañ ko war a gëm goo xam ne du am na ak déng-déng da ngaa war a gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla moo ko yónni da ngaa war a gëm ne lim ñu indil nañu yàllaa ko yónni yëpp yàllaa ko yónni loolu mooy lan mooy alquranul karim mooy sunna li alquran indi ak sunna lépp ñu gëm ko gëm na bis yawmal xiyaamatul akbar am na gëm na jaam yi dañ leen dekkil gëm na dañ leen tegal ay balance àtte leen seen i jëf gëm na siraat des na ko jéggi gëm na am na kër goo xam ne ña doon jëf lu baax fa la ñuy dem muy aljanna gëm na am na kër goo xam ne moom ña doon def safaan ba fa la ñuy dem muy sawara maanaam yooyu dafa war nekk yoo xam ne nit ko du ko war a gëm goo xam ne du am ak déng-déng moom mooy mbëbësal ak gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak lépp loo xam ne indi lañu ko ñaareel bi da ngaa war a gëm ne moom la yàlla def mu nekk ki gën ci mbindeef yi amul kenn koo war a dendaleeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul kenn koo xam ne da ngaa war a tudd yonent bi tudd ko ca wet ga ci ak tëkkalee ko dendale amul morom moom moo càppàccu li dëgg mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ki amul benn morom mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la ñu Sëriñ Tuubaa wax wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mithlu qattu lam yura walan yura fi shemi lam yura walan yura fi shemi nee na ko tedd ci di sallallahu alayhi wasallam moo gën a mat ñëpp yii ab bind moo ko gën ñëpp ay jikko moo ko gën ñëpp nee na ku mel ne moom mus la am ca du am wal mislu ku mel ne moom xattu ba àdduna tukki lan yura musee su ko gis mukk ca nag walan yura ca dee su ko gis ba faw waaw kon kooku nit ki da koo war a gëm maanaam amul loo fonk sab sëriñ loo ko naw loo ko bëgg-bëgg bul ko tëkkaleeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ fa di wax ne rawatina sunu sang bi nag Sëriñ Tuubaa tooñ Sëriñ Tuubaa moom ak umpale ko ak réere ko mënut a weesu dendale ko yonent bi mënut a weesu dendale ko ak moom loolu moom ak tooñ ko la ak weddi ko la it nag weddi ko la ndax moom moo wax ne
man dannani gayra xadimil Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa axdimuhu ila duxulil janna daaril qaraari wal muna wal minna. nee na ku ma jorte kenn ku dul liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi lay xamal ne man ki ma doon mooy liggéeykatu yonent bi. kon moo présenté boppam léegi ne yow boo ko bëggee ne ko doonoo ko bëgg koo wax la leen yaa ngi weddi sëriñ bi keneen liggéey bi amul dama ci du ma pause du ma jël retraite du ma noppalu du ma dallu damay da nga koy liggéeyal boobu may tàbbi aljanna ax di moo ilaa du xoolil janna daal xarala wala mun naa wa mil na kon loolu ab jullit da ko war a gëm ni kon yoonu sax mooy càppaacu liggéey lam yabdu mithlul Mustafa lu ci tegee Muhammad kooku rek la wax Muhammad kooku rek la wax lam yabdu mithlul Mustafa Muhammad mu ne sirran nag wa jahran fi baraya samad Sëriñ Tuubaa ne ku mel ne yoonu sasam mus sa feeñ nga ne ko ndax feeñul ca fekk ne daraja ji rëy na lool ba àgg ci daraja yonent bi waaye fi dafa nëbbu sirran mu nekk koo xam ne gaa yi xamul ba mu ne déedéet amul de mu ne wajaharan mu ne du ku feeñ ak ku nëbboo ci yem kenn ku yema moom daraja amul muhammadun misaaluhu lam yaati fii ma mada wa abadan laa yaati nee na muhammad mi ma ne wax misaaluhu ku mel ne moom lam yaati musta ñëw fii ma mada ci jamono yo weesu yëpp wa abadan ba addina tukki laa yaati di ku mel ne moom du dikk nee na kon ku mel ne moom musta ñëw ca ku mel ne moom du dikk dama koy nett lu bëree bëri ndax day bayit yu ma neex ca day mantragal li muy wax ci Sëriñ Tuubaa yi ne des kenn du tëkkale yoon ak kenn daa am ko ñuy wax Musaylimatul Kaddaab yu benn yonent sa dund daf na woon Muhammad sallallahu alayhi wasallam day ab yonent nga d'accord naa waaye man it yonent laa di ko dér mbagg Musaylimatul Kaddaab moom mu faatu ba am junni at ak ay téeméer bu doog a feeñ junni at ak téeméer bu doog a feeñ yoon sa ndoog Serigne Touba doog a feeñ bi Serigne Touba feeñee radiyallahu anhu jàng ci taarix Musaylimatul Kaddaab di diir mbagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam Serigne Touba wax ko lu musa wax kenn loolu mooy leen mooy dane dhalla Musaylimatu xiina jaara man fi sama wal ardi laa yu jaara dillata man wastal mala taxawata wa baala uryaanan wa jahran darata Sëriñ Tuubaa ne Musaylimatul Kaddaab de torox na mel ne ko loo ko tax mu torox mu ne dafa dir mbagg sama sang ba nga xam ne waa asamaan ak suuf kenn du ko dir mbagg man fi sama wal ardi laa yu jaara ne Musaylimatul Kaddaab ne toroxtaangeem ja ko dal la ko yóbbe loolu toroxtaangeem ja ko dal ni mu koy misaale mi ngi mel ne ku fekk mbooloo almala mooy mbooloo moo xam ne mënoo wax ni fii la tàmbalee wala fii la yem mbooloo mu dul jeex nee na ku fekk mbooloo mu dul jeex nga dem fa summi ko def yaramu neen ci digg mbooloo ma doy na gàcc tuur fa ndox ñu jàkkaarloo yow doy na gàcc nee na ngelawal fa ngelawalu xumb a dart ci lu arabiya ci làmmiñu arab mooy ngelaw lu am kàddu mu ne wa jahran tarata maanaam mu ngelaw ñëpp yi dégg ba noppi nag dem fa wanag nee na gàcce yooyu koy dal koo def ci mbooloo nee na gàcce goo raw dana dal Musaylimatul Kaddaab mel ni ma ngi ñu wax suñu bañ xujja balla ne ko Mbàkke yaakaaru moon ne sa xalima dana yóot lii mu ne ko ku bañ sama sang ba doo xam sama teggini xalima dañoo wax ne nag léegi kooku fekke woon loolu maanaam junni at ak téeméer mu gis ne kii da doon diir mbagg yoon sa mu wax ko lii kooku nag di ko dendaleeg sallallahu alayhi wasallam tooñ ko mënu ko rëy mënu ko wees ndax bu la fekkee moom dara du ko jar ci yow kon loolu it kon dañ ko war a bàyyi xel dañ ko war a bëgg it mbëggeel gu dul am ab limite sallallahu alayhi wasallam moo la war a gënal ñëpp nee na kenn ci yéen ngëm yàlla du mat lu dul ne dama ko gënal ndeyam gënal ko baayam gënal ko ñu ci suuf ñëpp gënal ko jëm boppam Seydina Omar ne ko man de yaa ma gënal sama ndey yaa ma gënal sama baay yaa ma gënal nit ñi waaye li olof yi wax sama bopp ma la gënal dug bañ naa la mu ne Omar sa ngëm yàlla du mat mukk lu ni dama laa gënal sa bopp Omar ngëm yàlla du jaaxaan Omar na ko kon yaa ma gënal sama bopp mu roo ko jàpp loxo naan ko nii rek la mën a demee yow Omar nii rek la mën a demee